xoolal soo paree rek joxaat ma enregistré ko sinon doo ko asalaamaaleykum mbokki taalibe ngi ñu ngi leen di julli di leen siyaar ñeen ñi ci Xelkom Jaaga dara ju naan daar Xaalimul Xabiir ci liggéeyub Serigne Mourtala mu Serigne Saliou wax dëgg yàlla depuis boobu ba léegi gars yi kenn amul taxawaay ñëpp ñu ngi ci mbàcc mi boo xoolee murid yi waaw voilà suñu Cheikh Sarr jànkata ngoog suñu Cheikh Sarr akasa suñu Cheikh ñu ngi lay siyaar di siyaar nga xam ne tamit ndax dëgg yàlla kenn xamul pastéefam ci waa kër Serigne Saliou mu Serigne Mourtala mu Serigne Saliou wax dëgg yàlla tamit di jànkat bu mag bu ñu xam ndax yàlla sol yu nuyu sax xañ na moom bu ne aw jànkat dina ko solo dina doy waar lool waaye li ko waral mooy liggéeyu Xelkom bii wax dëgg yàlla te kenn xamee ko ci lenn lu dul liggéey jaamu yàlla ak sikar mi nga xam ne moom nekk muy akasa suñu Seex ñu ngi lay siyaar bu baax rek waaye rek balaa loolu ñu bàyyi la nga joxe xasida goo xam ne moom ngeen nuyoo mbooloo mi ak ci Xelkom Jaaga nga xam ne sàgg kaftéef la wax dëgg yàlla Serigne Saliou fonkoon na ko lool ci mel xasida yi kon daal lay bàyyi nga ubbee gën xasida ngay ubbee ko rek bismillah suñu Seex waaw suñu Fallou de loolu sama xol dina ci sedd loolu ndax tool yi ñu nekk day tooli Serigne Saliou wax dëgg yàlla xanaa di ko sant rek ndeysaan bu ñu baaxalee ñu daal di fiy ñëw te yàlla jaarale ko ci Serigne Mourtala am Serigne Saliou dëgg la boo xoolee gars yi ni ñuy liggéeyee wallaay ndeysaan nga xam ni fii moom ku fi ñëw amul jàngkat amut leneen daal ndeysaan waaw lu baax moom yombul ku ko bëgg faaw nga ñàkk te wax dëgg yàlla Serigne Saliou moom daa waxoon ni murit bi ma jaaxal mooy murit bi nga xam ni daa dund ba faatu dëgg la te demul Xelkom ndeysaan kon fii moom buñ fi dikkee dañuy takk nag tëni bi nag fas yéene liggéey barke Serigne Saliou su ko defee damay barkeelu genn xasaayid na bu gàtt rek maanaam daal di koy siyaare mbooloo bi waaw loolu dina ci am solo su ko defee ñu mën a daal di door waxtaan wu gàtt rek ndeysaan siyaare waaye soppe ñëpp rek wallaahi ndeysaan ñaanal Serigne Mourtala mu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu ci barke Serigne Saliou man amiin waay amiin waay جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى دارك مولاك جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى دارك مولاك فاحلم بأنك هندي سريدا أبدا وساك ربحك في الدنيا وأحراك فدم على صدقي والإخلاص متعدا بالسر والجهر كي تنمو مساياك في السر والجهر كي تنمو مساياك كي تنمو مساياك كي تنمو مساياك ko defee Serigne Fallou Serigne Fallou Serigne akasa loolu doy na waar waay may bañ a tàng ndeysaan daa mën naa gudd de xanaa daa fekk ni waxtu yooyu ñu ko mayul rek ndeysaan wax dëgg yàlla waaye daal deuxième question bi mooy ndax dëgg yàlla xol seet na yëpp xam ne ndax taale bi yëpp seen xol seet na waaw te sax boo leen déggee lii di doxaale si suuf sax ndax dëgg yàlla moo ko génn ci fan yu néew ndax dëgg yàlla ñu ngi ko ci ñaanal yàlla defal ko ci baat seen ndam ba li ñu wut ci yoon ci xasida Serigne Touba yi yàlla cofal ko ci ndam ci barke Serigne Mourtala mu Serigne Saliou léegi nag ñu ngi lay laaj ndax dëgg yàlla ku ne xam ne Xelkom ku fi ñëw ku ne pas-pas ak pëftees moo la fi indi waaye di la laaj sa xalaat ak sa xel rafet ndax dëgg ak sa yëg-yëg mi nga xam ne moom nga am ci toolu Xelkom yii kon bisimilah waaw Serigne Fallou maanaam pàkk bi bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi dëgg la bëri koom-koom it taxul nga ñëw lu wér la lii tax nga ñëw fi mooy Serigne Saliou Mbacke wala kon nan sant yàlla ba ni fi Serigne Saliou Mbacke woowee Serigne Fallou xoolal ñu wallaahi ndeysaan barke Serigne Saliou wallaahi ñii ku leen xool xam ne ñii ndeysaan ñii xam nga ne ay borom pëstéef la wallaahi ndeysaan barke Serigne Touba Mbacke wallaahi ndeysaan wallaahi sama xol nag sedd na baax a baax di ñaan nag ci barke Cheikhoul Khadim ñëw gi nu fi ñëw yàlla bu suñu jëlum ñëw ndeysaan te yàlla na nu Serigne Saliou Mbacke nangul suñu liggéey am na waay te fulal ñu ko ci barke Cheikh Saliou xañ na damaa nekk ci waar rek ndeysaan waxtaan bi ndax dëgg yàlla tamit sëñ Ilimane yi nga xam ne mooy suñu jëriñ xanaa kenn demul mu des ndax dëgg yàlla kenn xamul ko kenn yóotewul te ci kanamu Serigne Saliou la yaroo ñu ni déetewaay te yàlla xam nañ tamit xasida yi kenn mën ko ci moom it ndax dëgg yàlla ndax dañ ni tëgg ko tama fu mu fekk mu waram ba fu ne jëm ko ci laala ci galañ kon nag ñu ngi ñaan tamit nga jëm see na ca cadre rek waaw mel ne dañuy sant yàlla rek ndax suñu Cheikh Sarr xam ne mooy yore wàllu rajas bi gis nañu la am suñu Saliou wax dëgg yàlla taxawaayam ñëpp gis nañu ko ndax tey li mu def nii yombu si jànkat yi waaw donc ndaw la waaye nag wax dëgg yàlla ñun dañ ko fonk lool ndax lii nit
aajo woo yàlla dafa ne moom tab na ci moom ndax wax dëgg yàlla nekk na fa mu war a ne ndax du loolu du lii képp moo ñu boole ndax wax dëgg yàlla te mu nekk Cees gi mu nekk ñëpp ko wekk ndax ndaw la waaye jifu ndaw ndax tout tànk moom waaye amu xalam waaye moom mi Serigne Sall da ko dimbali Serigne Sall dañu naan Serigne Sall yu dimbali ñëpp rek mel ne moom tey jii saa bu yëkkatee xasida yi mel ne ñëpp waaye kër yëkkatee xasida ndax moom daanaka moom mooy jàngat waa ko si mbir la ñëpp di ko bëgg daal lañ ñaan suñu borom yàgg ndeysaan moo tax bilaay ndeysaan yëkkate xasida am solo ndax daal li nga fiy yëkkati rek li muy gàtt rek yàlla xam ne taalibe yaa ngi sàkk ñuy sàkk yëkkati ay sidi dëgg waaye rek waxtu bi moo ñu ko mayu nag waaye rek dañuy ñaan maanaam li mu fi ñaan rek yàlla nay barke lépp rek waaw kon sa kàddu yu mujj rek ñu laaj lu fi kon xam naa moom la ñuy barkeelu ba ay baat daal di koy ñaane ci barke sëñ Salim Mbaye xam naa bu noppee rek mën nañ koo daal di kii fii ñaanal leen nag yéen ñi nga xam ne yéen a yor caméra bi suñu borom defal leen ñaatu ci barke Serigne Salim Mbaye tawir lana umrana شاكرنا بدنا وهب لنا رصدا وتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى عرس الغسيم السواء بالخير يا الله إني سألتك خلبا خاسخا متوادعا وعلما كثيرا يا الله تحولنا يا النصر تبانا بفرسن برباتنا وبانا وهبلاهم بابن موسى عندك سيرين توبا تستقبل موسى عندك سيرين سالة دبا اجنا رek kon jërëjëf suñu seex